ñom ko fayu lañ xam bo fayo bo genné fayu wax ñu wax la ay bal sot soté la bajji bajje la té ñi xam li dëgg la way dañ ci dëgg sét da walé bañ da jay seytane do leen manu takku ñu leen kay ké lañu tak do leen manu ñu tej sét gemi lu seen yoon ku leen wax lo lu seen yoon ma kenn ku dé de xass doomu jambud dañ ko tak xale bi dañ ko tak fuñ ko waré tak ko téral ko lu ci seen yoon lu seen yoon ah man da ana tay man da dama joomi man nogay bu kara man de li ma gis xamatuma lan la man li ni ma gis ci jamono gi duñu atté deug mën nañu joxulo jamm mën nañu wall bañé mën nañu sot mën na timissé mën nañu am joddi wote dila vocal dila wax nan la diw ni tayen xam nga ni man dama bëgg man dama deug man dama bëgg lepp lay wax tax se beut wala nga fekke waye lo fekke wul loy ngang kula ngang lo bo ngangé kan nona la ngébal bo ngangé kula ngéb lo kon bok lo leni wax rek ay dara tak nañ ko za xamnu dara tak nañ ko lu ci sen yoon bu ko nexé sey jigen nga taru jigen sey ah man senegal lañu nek ah man de gommi na man tak rek lañu nek la xam tak ñu len ké mu ñu tak man de bu yobo ngeen wax ma lu ne sa man mom yalla da dogal ni man mom garab mom sama garab ñak jombe say ma ñewé damay ko wetti rek sa malo yeen man dara yeungaluma dara saf man mom gay de la go han no ngay ci do nek sa wa ben ci jam nay ci jam wa lam na la ma la raw yaang ci jam mai ci jam sawa no kay senegal yi dañu mandu wut de japp nañ sey jambour bi dal di ko pamti ak jabaru jambour yi wa xale bi amna ful ba buñ ko taxé dafa nangu lek xaal sa mu xew bu reuy def photo and ci ko ma ci do rek mo takkan nañ ko rek wa ma ci do kala takkan nañ ko wa takkat nañ ko nañu manu nak takkat nañ ko nañu manu tak nañ ko nañu manu may duñ manu nak senegal ya mo gëna xam lu ñoo ñu tak ci senegal mo senegal wa senegal tax ñu mëna jël xulo jambu aki moko kay han amna ñoo xam ni lekku ñu nanu nak ka bi amna ñoo xam na lolu moy seen liggey lekku ñu nanu ñu nak ka bi wa tak nañ ko kay am ñoo xamne taxuñ top katu kay nek ci live di xol gis nga kay toll traité du lek du nan duñ julli de xam xam nañ julli duñu julli de lu tax ñuy julli ñi dañu xam sa ko xam lañuy taxaw buñu julli sax am na ñoo xamantu lolu moy mel dal ñom ñu tok ci géré wala am na ñoo xamne lolu moy seen liggéey dañuy tok pour capturer pour dool lokku ci lanen jaxasse dañuy jaxasse dañuy dugg ci compte jabar wax fi li genn waxaan jallat fi waxaan lenen ba ko dañuy am do dila wo xola dañuy am do dila wo telephone dila wo non lañuy def di koy senegal non la xola yow mi na bo ñaké fayda ba deglu leen ñu lay jaxasse sa nit ma xamna xamato dara dañ la bu nang man duma nang ken jaxasse mak sama nit nak man lol la dul nangul kenn man doxat da fekk ma ngem kousu am jox ma di sa may lay lay la sey da ñoo ñak mandu man lolo ma jaxa man motax bo déggé ñu na nokay kara dafa bari histoire parce que man dama dëgg man duma fen duma jaxassé duma jël lu ko ko jaam lu sama yoon lew sama bop da doyna ma sëkk man ñu da ngay direct sax mon la sama bop doyna ma sëkk man luma jox sama njabot gi mom lom lay wër waye man wuro ay wax man fi le nga mi ni defut sax dañ leen di susal
waaw da sénégalais kenn xamul seen bëgg bëgg nak kenn xamuko ñu bëgg nak kenn xamul lo def ñu neul def nga lo wax ñu neela wax nga so togué japp sa ñamb ñu ne da nga ñaké sa nga ñak yité so amé jamm ñu neela da nga do waaw so dérété melne dañ na da nga daf da nga manké waaw wala ñu ne da nga léw wa xol ak ki mu ngay may li ki mu ngay defal li ki da ko wara bay ki da ko wara def le wa ku la bay ak ku la japp bu la bay lum lay wañi ku la joxul lek joxul la nan ah man da dama jombi solo lu la yere solo lu la yere way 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 ma deugay deugay muju deugay deugay ngek billahi deug moy muju deug yalla deug la bëgg baki seydina mohammed dama xamna xale bi ñu tak tas dama ñu takkat ko han tak tak nañ xale bi lan mo seen yoon dara ñaka maanu kenn ku ne tok la lu mën ci mëne clara mom takkat nañ ko rek ah mu ngi na sey nak inshallah ci kat day sey sax doomu sey kat la man kay neena heure men nañ ko wax heure ménage rek sey bu barkel yalla musale ket ak lam ñe sey tane indi ci tiktok be ak na fekk ne ci tiktok be commentaire dañuy jaxase waté dañuy jaxase nit commentaire ñu mëna jaxase te mëna sey na muhammad dañuy jaxase man dama yaakaane bind lañu def comme on xana xam man su mënon li dama damay tej dekk bi nafa saka man yow man su mënon li man damay tej dekk bi heureusement mënuma li mënuma bind motax man kumay xass da lay son da atna de man koy tontu la ñi mëna li sax dañ li bay ci bu waye dañu lolu sen duko lolu moy sen duko jaxassa da lay senegal yi wala bu connexion bi jeex ñu am jot dem jënda connexion ñu bind ñi fi dañuy xalaane fi ñaan connexion jëndu ñu connexion xal ba ñi xalaane wi fi waaw xaram ta tu wifi tay tan jaxata jom man dal be ci seigne mo dara dem dul kadi muna amna safara de mom nit nit ñu ñoy sénégalais ñoy fessal safara ah tubab du ko fessal ñako du ko fessal chrétien du ko fessal de nit ku ñuul la kay nit ku ñuul moy fessal safara yow chrétien du jëw chrétien do waxu jambu man motax mom sax la bu ko sénégalais nim mel donc comme nit mom suñu diko baaxul duñ dugglu suñu yo nek man na yo traité kaw jambu da yi melé nak fekké ta duñu fekké wuñu tay statut WhatsApp Facebook Instagram bu fo duggu Clara rek ay dara doro gay Clara rek ay dara doro gay sen yo neeku ci ay ana man may kawi da tay dal kawi mu wol la alo wa me no ga yegalal ni di duggu ni di demander wa non dama jommi man Mene Senegalay non rek nogay. Mene Senegalay da rek non rek. Wa yo ya ngi ci jam rek. Ma ngi ni. Ah. Nogay kara, bu señ modou kara, dom lay mama vulgaire. Waaw. Lol yaal def nako, yow rek lañuy top. Lay ma la gëna bëgg xalé bu baax nga bu yaroo mais sax ki doon wax naan groupe fans no ngay créé groupe bobu war nañ ko ubbi di no ngay ndax ñun yow lañuy top ah top en ken ko sa no ngay rek lañuy top tay mu neex yow lo tudd ya sénégalais mën ngeena toy top patte ñen torop way ñen amé tiktok bi amé mariage ñen amé tiktok bi ni ñen amé mariage clara bi ni
nit ki day nek ci bopam japp ñamburam ngeen di ko togn bobu day duma lay man sawa non c'est live namu da tukki mota da tukki mota la nga ñu wat mané ko ñi dugg sen connexion baax ngeen bëgg dugg Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la ni do de dajara yeen fata ngeen torop way allo no lay sawa silo nay wa no kay tay lo ñu indil nak nogay nak gennal ci kaawu jambur bi nak nogay ha tay lo ñu indil silo nay yaang jam sawa yaang ci jam sawa may ci jam nogay amnala nogay tay dañu ko ñu luñuy waxtane tay dañu luñuy waxtane tay nogay yo yaang ci jam sawa ma ci jam ala man nogay man dama la bëgg yow rek lay sétane ma la gëna bëgg sama xarit billahi kuma tool sa life lay sétane essence of life damay wéet dëgg la ni ana mama ay way ko genn na sama xarit bi genn na de genn na de man ko genn na de lu gata ma abdugal lu may envoyer ni sama way kat bi lu may envoyer ni waye lo wara dugg ci kaw wax di waxu jamu rek lo wara wax ni kira bala nga ko wax ko live ma publiquement ñepp di deg ñom dal do wax ñom rek ñoy wax Tu coques ou tu bébé oh non namunala oui je sais que c'est dur alors mon amour je me dis que je parce que d'une certaine manière je ressens hein alors y'a mes dégâts quoi quoi namunala malala y'a un coup n'a qu'à tay ngi ni rek parant dama waccat legui ba ko defu ci la rek la lan ngay waccu ba ko defu ci la rek xala man kumay wax lu man de man kumay wax lo xamne dalay tey agn ma wax lo xamne dalay tey ndik motax ma do reer
motax ma takal dama la wolu ah man xalé may wax luma metti man xalé xalé buma dugg wax mako bala nga genn nga deg day lu sax day doon janko nga doga genn ma bolé ké la Je ne sais pas si tu es un peu plus. Ñoo ma na xass tay suba ñu ñoo ma dag day suba ñu xass la Sénégal mo mom yoon mais ba ndek rek nga bëss nek na bu suur mo babé anga